leen ko diggee woon ci sunu émission taxaw seetlu bii weesu dañuy dellu si nag tey xóotal benn waxtaan bu nu bëggoon def ci benn projet bu nu fekkoon fii ci foire Kaolack mu tudd Agri Jeunes tekki ndaw yi. ci njëlbeen bi nag naa leeral ñëpp ñuy déglu ni projet boobu man liggéeyuma fa awma fa dogal dama gis ne rek am na njëriñ ngir xale yi bëgg bay ak baykat yi ci réew mi ma ni woon nag naa ci def ay leeral ba nga xam ni ku mu intéressé di nga mën a jokkoo ak ñoom ci numéro yi ma fa fekk ngeen mën a xool ci nan ngeen mën a bénéficier ci programme boobu. gannaaw kàddu leeral yooyu nag dañuy xamal gaañi ni Agri Jeunes tekki ndaw yi projet la boo xam ne dafay jàppale xale yi nekk ci kaw gi ngir ñu mën a dundee liggéeyu tool yi. Agri Jeunes nag mi ngi ñëw pour xale yi nga xam ni seen at mi ngi toll ci fukki at ak juróom ba fanweeri at ak juróom ñu jóge ci famille yoo xam ni seen doole demeewul noonu wante ñi ngi yëngu ci mbay mi te seen projet bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéey wala ci la ñuy yëngu mi ngi nekk ci filière agro-sylvo-pastorale halieutique mooy lan mooy tool yi mooy sàmm gi mooy napp gi. wante xale yooyu na fekk ñu nekk ci commune rurale commune yoo xam ni ci àll bi la nekk ci région wu Kaolack Fatick Kaffrine Diourbel Ziguinchor Sédhiou Louga ak Thiès. dina jàppale xale yi tamit ci yëngatu yoo xam ni mi ngi bokk ci filière yooyu te mu mën leen jural alal mi ngi jàppale tamit institut yeeg ak béréb yi nga xam ni mën nañu former xale yi ngir ñu am métier. bu ko defee projet bi li mu ciy séentu mooy jàppale xale yi nga xam ne ñi ngi nekk ci mbay mi ci yar gi wala ci napp gi ngir ñu mën a am xëy yoo xam ne dinañ ci mën a am londu teddee jàppale ci seeni moroom surtout jigéen ñi jàppale leen tamit ba nga gën mën a bokk ci société bi bokk ci ñi nga xam ni ñooy doxal société bi. projet bi nag li ko waral mooy seetlu xayma nañ téeméer boo jël ci réew mi juróom fukki yi ay xale lan yoo xam ni seen at weesuwul ñaar fukki at ak ñeent te at mu ne lu mat téeméeri junni xale ak lu ko ëpp ñoo ngi ñëw mat ngir mën a liggéey wante ñooñu soo leen seete tamit téeméer bu ne juróom fukki yeeg juróom ñaar yi ay xale lan yoo xam ne ci kaw gi lañu jógee mat dugg ci société bi mën a liggéey. loolu waral nag Agri Jeunes ñëw Agri Jeunes war a transformer coono yooyu nga xam ne xale yi ne ci kaw gi ni ko nekkee ngir jot ci liggéey bi mu teg leen ci yoon woo xam ni sunu formé woo am kattan geeg jàppale bi war dinañ mën a génn ci loolu am liggéey boo xam ne dinañ ci mën a tedd yor ci seen njaboot. Agri Jeunes nag financement am mi ngi toll ci 54 milliards yooyu nag li ñuy wooye Fonds international développement agricole moom duggoon na ci loxoom ak Banque africaine de développement ak gouvernement wu Sénégal. projet bi nag ngir doxal ko ñi ngi ko jaaralee ci ministère agriculture Sénégal ak ay mbootaayam. benn ci mbootaay yi mooy unité de coordination du projet mooy saytu li jëm ci xaalis bi ak fin koy jaaralee ak nan la ñuy taxawalee activités yi. beneen ci mbootaay yi mi ngi tudd CRPS moom nag gouverneur yi ak agence ARD yi ci région yi ñoom ñoo koy saytu. beneen ci mbootaay yi mooy sélection wu projet yi xale yi di indi boobu nag day am ay sélection yu ñuy njëkk def ci communes yi gannaaw loolu département yi ñu defaat beneen sélection ngir tànn projet yi nga xam ne moom la ñuy jàppale. bu ko defee nag am na ñeneen ñoo xam ne dinañ jàppale projet bi ngir mu dox mooy yeneen ministères yi élevage agriculture ak pêche ak yeneen organisation yi nga xam ne mbootaay yi jàppale ñiy liggéey di yëngatu ci filière boobu ak ay agence état bi mel ni ONFP ANCAR ANPEJ chambre de métiers yi association maire yi ak bare na daal ay mbootaay yoo xam ne dinañ ànd ci liggéey bi ngir jàppale leen. projet bi nag résultat yi lañ ciy xaar juróomi téeméeri junni nit war nañ ci yëg seen bopp te genn wàll gi ay jigéen la ñuy doon téeméeri jeune yu ne ci kaw gi di liggéey yu ne yoo gis juróom ñett fukk yi ak juróom war nañu yëg yokku ci seen liggéey
maanaam ku doon am ci activité am téeméeri junni war nga am téeméeri junni ba tegaat ci juróom benn junni. bëgg nañ tamit téeméeri junni ak juróom yu xale yuy liggéey ci kaw gi genn wàll gi doon ay jigéen yoo xam ni préparé nañ leen former leen yëgal leen xamal leen lépp lu jëm ci plan yooyu nga xam ne tëral nañ ko ngir ñu yëg ci seen bopp. bëgg nañ ñeent fukki junneeg ndaw yu ne genn wàll gi doon ay jigéen yoo xam ni former nañ leen créer leen activité boo xam ni dinañ ci mën a fayu am ci dara. bëgg nañ xale yooyu sos ñaar fukki junneeg juróomi entreprise yoo xam ni tàmbali nañ liggéey te ñu ngi ciy génn am fanweeri junneeg juróom liggéey yoo xam ni genn wàll gi jigéen lañ wante ci liggéey yooyu ñu ngi ciy gis seen bopp am na ñu leen jël te ñu ngi ciy gis seen bopp. téeméeri ndaw yu jóge ci kaw gi yoo gis bëgg nañ juróom-ñett fukki yi ñu former leen ci technique yeeg yoon yi nga xam ne mën nañ ko jaar ji ci liggéey te di aar alam gi maanaam environnement bi. bu mujj bi nag mooy bëgg nañ juróom-ñetti centre lu mu gàtt-gàtt ñi nga xam ne ay centre formation lan jël seen programme méngale ko ak loo xam ne dina mën a former xale yi ci ñu mën a am métier mën a dem liggéey. liggéey bi nag ñu ngi koy séddale ci ñetti pàcc bi ci njëkk mooy suqali liggéey yi nga xam ni xale bi mën na ko liggéey am ci dara. pour doxal loolu nag dinañ ko jàppale ngir mu jot ci information yi xamanteeg ñan la war a liggéeyanteel am ay partenaires jot ci marché yi xam nu muy liggéey marché yi mën a organiser ba nga xam ne dina am ay jumtukaay pour siiwal li muy jaay bénéficier maanaam jot ci infrastructure yi maanaam liggéey yeeg jàppale yi nga xam ne yeneen projet yi ci code yi ci dëkk bi ñi ngi fi te mën nañ ànd ak moom ngir mu yombal seen taxawaay ak seen liggéey wante tamit jàppale baykat bi wala xale bi nga xam ne ba ngi wut formation jàppale ko ci formation bi wutal ko tamit ay pexe ngir mu jot ci ay financement mën a liggéey. pàcc bi ci topp nag mooy yokk xame bi ak xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci ki nga yor projet bi wala ki nga xam ni formation rek moo ko desee ngir mu liggéey kooku dañ koy jàppale ci mu am ñu koy tette di ko jàngal ak di ko teg ci yoon woo xam ne dina yombal liggéeyam ak boolekaak xarale yeeg technique yi nga xam ni moom méngoog jamono. pàcc bi ci mujj nag mooy lëkkale seet saytu lépp loo xam ni jëm na ci information yooyu ànd ci projet bi ngir partenaires yi xam ka ak coordonner activités yi nga xam ni kooku dina ko soxla ngir mën a mottali yéeneem mottali projet. lii lan fi jële woon nag ci projet bi nga xam ni mooy Agri Jeunes seen dépliant bi lañ leen tëral noonu leeral leen ko ñu ngi leen di bàyyil nag ak numéro coordination wu projet bi ñu ngi nekk fii ci Kaolack Touba Ndorong téléphone bi di 33 941 35 35 email baa ngi noonu ak site internet bi agrijeunes.sn bu ko defee nag yéen ñi ngi xam ni yëf yi intéressé na leen soo leen dégganteeg ñoom rek incha allah dinañ leen mën a gën a leeral lu jëm ci loolu ñun nag dañ si doon waslu àq rek doon xool nu nu gënee jàppale baykat yi ñu fekk fii ci Saloum ak ñeneen ñi ne ci fii ci yeneen région yi nga xam ne projet bi mi ngi fi internet ci Sénégal ngir ñu jot ci information bi jërë ngeen jëf.